ku wérul du liggéey ba am na muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee professeur Ousmane Ndiaye lañ ciy dalal chaque semaine mu ñëw ak ñun ci benn garab goom day sax ci réew mi mu baaxee sénégalais yi garab googu maa lim ci xam ci wàllum faj. professeur tey nag dañuy ñëw ci garab gi nga xamante ni mooy garabu dimb ginnaaw bañ la nuyoo ziar la garabu dimb moom lan nga ñu ci mën a baaxee ci wàllum wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Pape Mor Lo maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokku internet yëpp muy góor di jigéen mag ak ndaw comme ni nga ko waxee rek dimb moom nekk na garab goo xam ne bëri na njëriñ mais toujours su ma tuddee dimb rek sama xel lay dem ci sama benn nijaay yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana gaañu na bu ñu xalamin ngay nekkoon na Lonase gaañu na mais daan def kër ga bu ñu daan ataaya kuy ataaya boo bu ataaya ji neexul mun la màcc nga dimb de amoon na nga ñam kiiwul waaw maanaam mun la màcc nga dimb de bu nee la màcc nga dimb rek mooy ataaya ji neexul saag na la xeer moo tax ma gisee dimb rek sama xel lay dem ci moom yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mais garab gu la goo xamante ni bari na baax na mais tamit lekk ci lu bari tamit wóorul donc baax na ci jaare muy biir bi daw bu amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na la ci suturaal baax na ci tamit ci constipation seere tamit parce que nga parfois garab yi paap dañoo yéeme dañuy faj lii di faj la baax na ci seere ki biiram di daw waaw su ko naanee mën naa arrêté biir bi daw bi ki seere bu ko naanee mën naa daw biiram waaw loolu après nga leeral dafa non c'est si dosage yi la jëli non c'est la xamu nu ko ma waxee la régularisation non de l'organisme wala la non ça veut dire c'est maanaam nature bi maanaam secret yàlla la daal ni ma la ko mën a expliquer d'accord comprendre maanaam plante yi dañoo mystique d'accord maanaam garabu olof mystère de la nature waaw nga pour wane ni yàlla dafa xarañ dafa kéemaane dëgg la foofu laay waxee dëgg la te la preuve en est que benn garab day faj lu bari Pape toujours dama koy wax nit day ñëw nga koy faj benn feebar ci te feebar boobu taxul woon léegi ci biir feebar boobu yow fajalaale nga ko yeneen fukki feebar te ci même plante bi la dëgg la moo tax li ñu am xamuñu ko parce que tey boo jëlee dimbu tey exemple ak garab goo mënti jël ci Sénégal man maa ngi ci faj dara am na beneen praticien boo xam ne moom beneen feebar la ci faj dëgg la am na keneen koo xam ne beneen feebar la ci faj am na keneen boo xooloon da nga gis 10 personnes yoo xam ni ku nekk même garab googu la nga cee faj boo ko tëgg sa morom faj da ngay am résultat donc waaye koo ci xamul la man ma defoon lii lay faj waaw kay man de lee laa ci xam waaw kay waaw donc gis nga donc pour wane ni li ñu am dañ ko xamul mais nature bi lépp ngi ci dëgg la nature nous a tout donné ni ma koy faral di waxee dëgg la donc li ci des mooy xam ak ñàkk a xam dëgg la baax na aussi ci gastrique moom boo amee xob yi baax na ci gastrique baax na ci courbature nga xam ne dañu am yaram bi métti wala ginnaaw wala yu demee noonu soo amee xob yi tujjal ko moom yu tooy yi di ko taf ci ay abcès ay taab ak yooyu baax na ci su fekkente ni tamit da nga amee bopp buy métti lu ñuy wax céphalée wala ay migraine wala yu demee noonu moom it boo amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na la ci saafara bu bari su fekkente ni tamit am nga xas bi wala reen bi baax na ci ay saan surtout reen bi baax na ci saan bu fekkente ni fièvre yaram buy tàng waaw boo amee xas bi wala nga am xob bi aussi boo ci am baax na ci yaram buy tàng muy fièvre quoi surtout bu dee xale nag moom nga jël xob bi su fekkee hémorroïde la aussi boo amee xob bi di ko naan baax na ci bu fekkee rhumatisme la muy tànk yu metti wala yu demee noonu aussi boo amee xas bi wala reen bi wala xob yi boo ci am baax na ci dina ko saafara su fekkee néewi la tamit maanaam nit ki day am tànk yu néew yi wala yaram buy néew yi moom it su ko mënee di baxal di ko naan baax na ci moom bu dee reen bi surtout di ko baxal di ko naan bu fekkee tànk yi day néew yi wala yu demee noonu bu fekkente ni nit
nit ki dafa maanaam lekk lu mel ni poison ak yu demee noonu wala mu bëgg a def détoxification poison yi nekk ci yaram ak yooyu mu bëgg koo dindi waaw wala mu naan loo xam ne daal poison na ci yaram yi lu baaxul ci moom moom it soo amee xob yi baxal ko wala reen bi di ko naan tamit yàlla mën na ko ci saafara su fekkente ni ko xam day yuqeel yu xaw a metti waaw moom it su ko amee di ko naan mais su koy naan nag da koy tàngal di ko naan par guux waaw da koy tàngal ba mu tàng mu di ko naan par guux su guuxee mu jàll mu taxa tuuti guuxaat donc bu yàggee yuqeel bi mën na ko saafara koo xam ne da nga amee asma tamit asma mu koy daanee lu bëri su amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na ko saafara ñu fàttali muy dimb waaw dimb waaw donc bu amee dimb boo xamante ni nit ki tamit day wàcc bu bëri su amee xob yi di ko naan yàlla mën na ko ci saafara koo xam ne nga amee kyste moo xam kyste bu mu mënti nekk jigéen ñi surtout ay kyste ovarienne ak yu demee noonu su amee xas bi wala mu am reen bi bu mu ci am def ko baxal ko di ko naan yàlla mën na koo saafara ci kyste boobu waaw démb ci guddi paap am na ko ma woo di ma wax ni dafa amoon kyste temps yële mais ci émission yi ñu doon def ci la doon xool ci la suivre ba dee na moom fan yi bi mu defaatee nee nañ ko kyste bi dañ na quoi démb ci guddi waaw ma yow rek laa suivre maanaam bi mu koy def yaa ngi naan ko yaa ngi jàmm di naan rek naan ko waa jàmm ma de kii xam suivre naa ko ndeysaan maa ngi koy nuyu de passage xam naa mi ngi seetaan vidéo yi dëgg la mais loolu rek day na sant yàlla alhamdulilah donc bu ko defee ñi nga xamante ne am nañ diabète aussi suñ mënee di am xob yi dimb yi di ko naan aussi mën na wàccee seen suukar d'accord waaw yooyu daal lañ ci indi woon ci yoo xamante ni moom loolu lañ xam ci garab bu ñuy wax dimb d'accord léegi nag dosage yi nit ki bu dee xob bi xas bi waaw ko mën a jëlee waaw bu dee xob bi moom toujours nay def infusion bu dee xas bi wala écorce bi nay baxal da koy baxal léegi bu dee xob bi nag moom bu fekkente ni exemple 1 litre lay jël parce que dose yi toujours wax nañ leen ñun par 1 litre la ñuy préféré li tax ñuy préféré 1 litre wax nañ leen que bu nit ki naanee 2 jours mu jeex wala 3 jours bañ a yàgg di forox moo tax ñu wax la 1 litre wax ñu la 2 litres wax ñu la 3 litres donc loolu aussi dañ ci bàyyi xel wala maximum 1 litre 50 donc bu ko nit ki amee bu amee ngëbu loxo exemple xob yi bu dee xob yi baxal ko ba mu set def ko infusion di ko naan raxas ko ba mu set def ko ci bool baxal ndox ba mu bax sotti ci di ci naan léegi bu koy naan demi kaas baax na kaasu ndékkikaay yi demi kaas matin midi soir donc matin midi soir baax na su fekkente ne reen bi la moom tamit la même chose bu amee ñetti reen ba ñeent maximum baxal ko ci litre ndox wala ñetti xas ba ñeenti xas baxal ko ci litre ndox aussi di ko naan demi verre matin soir bu dee reen bi moom mën na ko jël 2 fois ci journée bi suba ak ngoon bu dee xob yi moom ñetti yoon mën na ko naan 3 fois par jour su fekkee ne nag kuy lekk doom bi la aussi nañuy moytu doom bu ñorul bi dimb bu ñorul baaxul aussi mën na nekk kii ba tamit bu ci lekkee lu bari aussi mën na ko indil jafe-jafe waaw d'accord waaw dimb doom bi ku ciy lekk nga bañ cee lekk bu ñorul bi bu ko lekk waaw te yu ñor itam ku ci lekk nga bañ cee xel waaw tuuti parce que dañ koy lekk day saf suukar waaw day neex moom mais xel bi moom mën na laa indi yeneen jafe-jafe professeur ñu bàyyi la nga tàggoo jërëjëf sëñ Pape ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen joxaat dig daje ci huile essentielle yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum asalaam wa rahmatullah